5M TV Sénégal. gis ngeen si Bara Dolly Mbacké noonu gis ngeen ko noonu mbooloo maa ngi nii fees dell si Bara Dolly Mbacké noonu gis ngeen mbooloo bi léegi nga ne seet na xool loolu gis ngeen ko noonu 5M TV Sénégal yi ñu koy sifur gis ngeen ci biir noonu gars yi xeex bu dee waar ci xeex bu dee waar am na fi gisal noonu lu dee waar am na fii nii lu dee waar am na fii nii lii del seng lu dee waar am na fii lu dee waar am na fii gisal leen noonu Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké gisal leen ko noonu may dem noonu Mbacké moo nekk noonu gis ngeen ko noonu gis ngeen ko noonu 5M TV Sénégal.